asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di leen ziar di leen dara chaîne YouTube Ben Makhtar tey ma fas yéene leen a jox benn secret bi jëm si wàllu nopp comme neexal diggante yi daal diggante yi nga xam ne mi ngi am ay jafe-jafe sëy ak yu demee noonu ba pare itam di jégalu si démb ndaxte dama waxoon ne lu toll ak juróom-ñaari fan naa jox ay secret yi jëm si wàllu diggante yi waaye nag yoon bi dafa fekk ne démb dama xawoon a jàpp trop sonnoon. waaye tey naa leen ñëw mottil ko jox leen secret bu jëm si wàllu xaw fuutan mais nag di leen ñaa ngeen def ko si lu neex yàlla ndaxte toujours bi nga gisee ñuy dimbalante ak yéen si côté yi mooy dimbale leen surtout jigéen ñi nga xam ne ñu ngi sëy seen sëy naqadi yi ñu xaw a jaaxle góor ñi nga xam ne itam ñu ngi si diggante yi xaw a naqadi yi te diggante moom bu neexul rek àddina bi moom yaakaar naa ne jàmm moom moo mën a am si kër yi mën a génn si mbedd mi mën a génn si àddina bi yëpp kon nag tey secret bi def leen ko si lu neex yàlla itam comme ni ma leen ko waxee xaw puftan ngeen ut xaw puftan boo xam ne day yaatu maanaam ngeen bind si ayatu kursi mais allahu ngeen njëkk bind muy allahu laa ilaha illa hu hayyul qayyum laa taaxuzuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fi ard man za lazi yashfa'u indahu illaa bi iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa shaa'a wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ard wa laa yahuuduhu hifzuhumaa wa huwa al-'aliyyul 'aziim allah bi ngeen njëkk bind yaatal xaaw allah bi bind ayatu kursi ba mu jeex yaatal seen miim yëpp miim yi nekk si ayatu kursi yëpp yow mi bëgg na sa tur ne si kaw ki nga bëgg turam ne si suuf nga bind ko si biir miim yi soo paree tëj allah bi tam nga def noonu bind sa tur si kaw bind tur ki nga bëgg si suuf soo paree da ngay jël xob boobu noonu nga weer ko ba mu wow da nga koy weer ba mu wow nga ut sa almet wala nga ut sa benn briquet nga kos ko mu tàkk jeex na su ko defee incha allah rabi diggante boobu noonu yàlla nim tooyee ba nu mu woowee ba nga taal ko yàlla mën naa def tawfeex bi lépp lu si masoon a nekk comme ay yàqu-yàqu wala yu demee noonu yàlla mën ko saafara kon nag ngeen def ko si lu neex yàlla def ko si lu jub man dinaa ñëwaat continuer di leen jox secret yi comme kaaraange yeeg beekaay yeeg yeneen yi ndaxte nekku ne ay wàllu diggante yi rek moo ñu fi soxal waaye lépp loo xam ne si nii doomi aadama bi soxla na ko rek loolu dañ leen ko indi jox leen ko incha allahu taala waaw kon nag tey lii leen indi loon di ñaan yàlla barkeel lépp lu ngeen fi def rek di gis secret yi ñuy joxe ngeen yaakaar ñu bëgg di ko def yal na yàlla def si bachira def si barke kon ñu ngi yem fii di leen jot ci daje bu suba jàmm incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.